أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم mbokk yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu nu ngi leen di nuyu te di leen siyaar di leen ñaanal jàmm di ko sàkku ci yéen di ñaan sax borom bool jàmm del si nañ beneen yoon ci seen jotaay Al Bidaaya ki leen ko amade seen mbokkum taalibe Seynabou Dong Daouda Diagne ji jàngale Misbahou Salik di ko amal alxames ju nekk ak àjjuma ju nekk tey di aljuma tombe suñ jotaayu ñeent fukk muy numéro 40 nuy woon ci Misbahou Salik àndoon ak yéen démb ci zurutu sala mooy sart yi nga xam ni mooy tax julli gi war la ak sart yi nga xam mooy wéral julli gi tey li ci war na topp mooy baabu faraa'idi sala waaye tey dañoo bëgg ànd ak yéen ci jéema soññante ci julli bala ñuy tàbbi ci baab bi kon doxale fi wenn waxtaan woo xam mën naa am mu gudd waaye des koy jéem a tënk rek ci jéem a xamle julli ci jëmmi boppam mooy lan doonte sax xam ni julli nam demee dëgg xamuñu ko yàlla mi ñu ko sant ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ñu ko joxoon mu àndil nu ko ñoom dong ñoo xam la ca nekk ca ay jariñ kon dañuy wax rek kem talaay suñu dégg ak suñu xam fa mu ca toll nekk noonu itam jéem a xamle manzila bi mu am mooy wàccuwaay ak wan wàccuwaay la ko suñu borom subhanahu wa taala jox yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ban wàccuwaay la jox julli nekk noonu itam borom xam-xam yi nan lañ gise julli ak julli lan mooy jeexitalam ci doomu aadama bi lan moo tax borom bi sant ko jaam bi lan moo tax ci loolu lañ fas yéene joyal tey suñu binte incha allahu taala di ñaan suñu borom mu tëbbunu kartanam ak ndimbalam ba niñ ko yéene defe mu àgg ak jàmm incha allahu taala kon julli ni ñu ko xame mooy ponk la ci ponki lislaam yi benn la ci juróomi arkaanul islaam ponk yu ko tee juróom la maana ashhadu an la ilaha illa allah ashhadu anna muhammadan rasulullah iqaami salaati wa itaai zakati wa sawmu ramadan wa ajjul bayti liman istataa ilayhi sabila kon juróom yooyu ñooy ponki lislaam kon soo weesoo ñaari baati seede yooyu seede ni amul benn buur budul yàlla seede tamit ni yonti yàlla muhammad sallallahu alayhi wa sallam ndaw la bàyyi ko suñu borom wéel ak nubuwaan ak risaalaam da ci gën a màgg gannaaw lool mooy taxawal julli muy julli juróom kon benn la ci ponki lislaam yi kon kenn mënul wax ni dama gëm yàlla lu dul ni danga taxawal julli mooy tax nu mën a gëm ni la nga wax ci saw làmmañ ni gëm nga yàlla gëm yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo jullee dana bokk li tax ñu gëm ni la nga wax ci saw làmmañ wéral nga ko ci say cër ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dafa ko ne al imaanu bi qalbi wan nutqu bi lisaani wal amalu bi jawaari ngëm ci xol lay nekk làmmañ daf koy tudd waaye ay cër ñoo koy jëf ngir ñu mën koo gëm kon julli lu sax la ci alquranu karim ni waru gar la alquranu karim moo ñu ko digal saxal ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñëw firndeel ko saxal ni julli lu war a war la niki noonu itam borom xam-xam yépp dañ ci am maase ijmaa moo ci am ci julli war a wax ni julli lu war a war la kon waru julli dafa wér qad saqa anna salawat al xamsa faridatan hukman bi zikri wa sunnati wal ijmaa kon dañoo wéral ni julli lu waru gar la amul kenn ko wedd kenn contesté wu ko ci ak waral alquran saxal na ko hadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam saxal na ko borom xam-xam yépp li ñuy wuute ci ay masala sax de wuute wuñ ci ndax julli dafa war wala warul ñoom ñëpp déggoo nañ ci ni julli dafa war ba wax nañ li sax day képp ku weddi ak waram lii mooy sa pàtte war xam-xam yi dañoo àgg maase wax ni képp koo xam ni dafa weddi ni julli dafa war weddi na waru julli dañ koo gis mu lànk bañu julli ba ñu ko laaje ni ko waaw yow lan moo la teree julli muy julli daal dafa warut julli doonut waru gar
dafa weddi warogal julli kookee fasaase dañuy jàpp bi kii ku murtat la ab yéefar la ñuy jëflanteel léegi kon ndax la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne julli day képp ku ko taxawal na diine waaye ku ko mabbit mabbu nga diine kon ki lànk ba ñu julli waaye bañ ko laajee lu tee nga julli dafa wax ni julli dafa warut moo tax julli wu ma kookee dañ koy jàpp ni ab yéefar la murtad la génn ci lislaam léegi dees na ko taaxiru 3 fan ngir mu tuub des na ko tuubloo diirum 3 fan su nangoo tuub baax na ñu jàpp ni léegi ab jullit la su lànkee bañ a tuub nag dañ koy rey si 3 fan yi xasee jeex mu lànk bañ a tuub kon kookee dañ koy rey loolu la yoon lislaam wax te it suñ ko reyee dañuy jàpp ni kii ñu rey moom du ab jullit ab yéefar lañ jëflanteel moo tax kenn du ko sang kenn du ko kenn du ko jullee kenn du ko suul ci armeelu jullit ya waaye tamit jëmmam dees na ko soor ngir wormaal jëmmi doomu aadama ji waaye nag kenn du ko suul ci armeelu jullit ñi tey suñu koy suul feneen itam duñ ko jëmale xibla ndax dañuy jàpp ni ak comme ab yéefar la gëmul suñu xibla kon kenn du ko fa jëmale su bàyyi alal jooyu kenn du ko doon te it suñ ko suulee bàmmeel ba kenn du ko jal dañ koy maasale mel ni ko suul ma maasale ko dem kon mooy faman yakun minha ala imtinaahi jahdan laha wa huwa kal murtadi fil hukmi yustadamu jiimal aadi fa in yatub yusran wa in lam yatubu naqatalahu bi sayfi bi darbi raqabi walaysa yuqalu walaysa yudfanu wala lahu salatu walaysa yudfanu fil muslimina wal imanu yursilu sa'san yuwarisi wala yustaqbalu qiblatuna yuwi wa ma yuqalu ja'al fi baytil mali muslimin kon loolu mooy atteb ki nga xam ne dafa lànk ba ñu julli tey bañ ko laajee dañu julli dafa wóor moo tax mu lànk ba ñu julli kon lii dañu koy def ginnaaw buñ ko reye woon mu des nag ki nga xam ne moom wéral na ni julli war na kon mu des ki nga xam ne moom maanaam càggantee ko jàpp wala ci tayel jàpp ko wala sàggan moo ko jàpp rek mu lànk ba ñu julli kooku moom itam borom xam-xam ni dañuy wax ne dañuy bàyyi bu waxtu julli gi jot waxtu julli gi jotee ñu wax ko ni ko waaw mbokk julli jot na de jógul julli su lànk ñu di ko digal rek ba muxtaar ma jeex muxtaar ma jeexee teewut ñuy wéy rek di ko digal su fekkente ni jóg na julli baax na su jógul julli dañuy wéy di ko digal waxtu wa daruur ja des lu motabu rakka nga xam ni li des ci waxtu wi jeex tàkk soo fa laaboon doon fa julli benn rakka rek a fay xaj ñu di ko digal rek di ko ca soññe rek ba mu des loo xam ni li tax waxtu wi jeex jàng fa faatihatul kitaab te tey lu ko rek a fa xaj su fekkente ni loolu jeex na tàkk nag mu lànk bañ a tuub kon su boobaa dees koy rey doonte xam na ni kay sax kii di ab julli la waaye teewul des koy rey suñ ko reyee des na ko sang des na ko jullee waaye nag imaam moom du ko jullee nit ku baax du ko jullee dañuy seet waaju doy di ba mel ni man rek ñu woo ko ni ko sëñ bi dimbali ñu nga ñëw jullee kii mu ñëw jullee ko ca nam ma ne rek insha allahu taala su noppee ñu denc ko suñ ko suulee nag bàmmeel ba dees na ko jégal maanaam dees na ko jàll dina wuute kee ndax dina jàpp ni ab jullit la waaye jullit moo ñaaw rek waaye ab jullit la su fekkonte ne nag dafa dem ba waxtu yi di bëgg a jeex mu ñu koy bëgg a rey mu ni léegi bàyyi leen ma dana julli kon su boobaa kenn du ko bàyyi des koy wéer rek continuer rey ko ndax comme dafa sàgganoon boobu ba léegi ñu koy digal mu lànk ba ñu julli ba gis ni ñu ngi koy bëgg a rey mu wax ne bàyyi leen ma danaa julli kon su boobaa kenn du ko nangu kon gis nga julli fi ko borom bi subhaanahu wa taala teg ba xoolee julli gannaaw bi ko suñu borom defee mu doon li gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yi nga xam moom lañu sant as-salaatu a'zamul ibada ginnaaw bi ko suñu borom defee mu gën a màgg ci mboolem jaamu yàlla yëpp daf koo defalaat leneen loo xam ne julli daf caa wéetu amul ci yeneen jaamu yàlla yoo xam ne am na ko boo weesoo julli daf caa wéetu amu ci yenn jaamu yàlla boo xam ba ko borom bi subhaanahu wa taala di sant yonent bi daf ko rañaane ca suuf jëmee ko ci asamaani juróom-ñaar amul soo weesoo julli mii moom jaamu yàlla yi ci des yépp suñu borom daf ko doon jox sayyidina Jibril alayhi salaam mu doon ko jox di ko yóoti yonent yi Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam koor yi màgg-màgg Jibril ko indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ca màgg ca ñaareel la
ca ñaaro at ci gàddaay ga ci weeru Saaban niki noonu itam asaka Jibril moo ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam niki noonu itam aj Makka Jibril moo ko indil yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye sa yooyu yii de yi ci des mooy julli mii ñuy waxtaane moom borom bi subhaanahu wa taala daf ni Jibril demal nga yóbbu alburaax ngi naan ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ñëw muy si ma su ngeen demee ngeen jàppul ko mu war ci alburaax mu ñëw fekk ma fii ci barab bi maam lu ma ko jox kon gis nga ni su fekkoonte ni julli dafa yam ak yeneen jaamu yàlla yi kon borom bi dafa jox Sayyidina Jibril ni ko demal nga yët ko comme na nga ko yëte woon yee ko jiitu waaye def ko ni demal nga andil ma ko ànd leen mu war ci alburaax ñëw fii ma jox ko li ma ko jox ndax sama jëmm moo ma ci doy ma jox ko loxoog loxo meame soo delloo ci Mawahibun Naafi' Seexul Xadiim naan qad baata yasri min baadi tuuri mu diimal bisri fil anbiyaa yi wax ju neex te ca suural amini maal amini fawqal amini lil asfiyaa yi kon ci guddi googu di guddik 20 fan ak juróom-ñaar ci weeru rajab ci la ko suñu Boroom rañaane ngir jox ko julli kon loolu day wane ni julli day li mu am te yeneen jaamu yàlla yi amuñu ko soo xoolee juróomi ponki lislaam yépp julli rek mooy li nga xam ni bés bu set borom bi subhaanahu wa taala digal nañu ñu baamu ko juróomi yoon ci bés bi kon amul benn ponk ci ponki lislaam yi boo xam ni sant nañu jaam ñi bés bu set ñu def ko lu mat juróomi yoon déedéet amul koor at ba at la asaka at ba at la aj Makka at ba at la waaye julli moom bés bu set juróomi yoon lañu koy def kon loolu wane na ni am na loo xam ne yeneen jaamu yàlla yi amuñu ko waaye leneen li ci topp mooy koor soo feebaree wàcc na la soo mënut soo amee ngànt wàcc na la aj Makka soo moo alal amoo kàttan wàcc na la asaka soo amul alal wàcc na la waaye julli mii moom soo wéreeg soo wéredee la yamale lépp war na la yaa xam yaa am nga yaa xam ñàkk nga war na la su fekkente ni gor nga war na la su fekkente ni jaam nga war na la su fekkente ni góor nga war na la su dee jigéen na war na la kon julli ñépp la war soo xësee am xel te mesure léegi julli war na la moom soo wéree da ngaa war a julli soo feebaree da ngaa war a julli kon julli dafa am sax salaatul mari kon julli aji fay kon gis nga ni julli ñépp la war boo xasee am xel rek te mesure léegi julli war na la soo wéree da ngaa war a julli soo feebaree da ngaa war a julli kon dafa am sax salaatul marid kon niñ ko waxee léegi ñooy julli aji feebar dina ñëw ci bunt bi kon su fekkonte ni dafa yam ak yeneen yi koor soo feebaree dañ la nan bàyyil koor gi ba wér waaye julli moom soo feebaree kenn du la ni bàyyi julli gi ba wér am na tamit leneen loo xam ni yeneen yi amuñu ko ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo nettali hadis boo xam ni dafa ñëw ci Buxaari yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na suñu borom su jaam bi taxawee jëm ci julli farata suñu borom dafay wax ne jaam bi dafay wax ak jaam bi sant Sayyidina Jibril mu dem ci jaam bi bindal ko ay may yoo xam ne lu dul julli googu duun ko may dafay wax ne fa yaqulu ya abdi wa izzati wa jalali maa ngi giñ ci sama màgg ak sama tedd nga yow sama jaam bi la utiyannaka soxlaka danaa la jox la ngay laaj ginnaaw sa julli gi saa bu jaam bi taxawee jëm ci julli farata borom bi dana wax ak jaam bi ni ko yow sama jaam bi maa ngi giñ ci sama màgg ak sama tedd nga ni danaa la jox lépp looy laaj wala uriqu jasadaka fi naari tey duma lakk sa yaram wi baada maqaamika ginnaaw sa julli gi kon su nit ki di taxawee jëm ci julli farata borom bi dana ko wax ne yow sama jaam bi giñ naa ci sama màgg ak sama tedd nga soo seen mënee loo ma laaj danaa la ko jox tey sa yaram wi duma ko lakk mukk ci sawara ginnaaw sa julli gi mu del waxaat ko ni ko summa yaqulu azza wa jalla ya jibrilu uktub li abdi bi kulli shay'in ala jasadi hasanatan mun ko yow Seydina Jibril maa ngi lay sant ci sama màgg ak sama teraanga
nga bindal sama jaam bi limu mboolem karam yu sax ci yaramam yi nga xool na mu toll nga bindal ko lépp ci aw yiw waaye wamu anhu 60 sayiatan waaye teyit nanga ko jéggal ci mboolem njuumte yim jëkkoon a def ci njëkk julleem gi juróom benn fukk ci ay bàkkaar nanga ko jéggal waaye tamit wa inna loo fi jannati madinatan fil misk teyit nanga ko tabaxal ci àjjana pale boo xam ni lépp misk lañ koy tabaxe wa ana ushafi'u yawm al-qiyamati fi 60 min ahli al-bayt tey niki noonu itam nang ko may bu ëllëgee yowmal qiyaam mu mën a ramm ci waa këram ci fameem ci njabootam juróom benn fukki nit ci fameem kon loolu gis ngeen ni julli rek moo ko mën a maye. kon nit ki amul benn jaamu yàlla gu muy wax ni bu fa tolloo borom bi day wax ak moom gudul julli ba tey bokk na ci li nga xam ni lu ko tedd ki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ni sama bët day ba mu xonqee ma jaaxle xaw ma fu ma jëm julli moo weexal sama bët kon xuratul ayuni muy bët bu weex muy xol bu sedd xol bu dal yonent bi nee na julli rek laa ko am kon la alquran doon wax naan ya ayyuha allazina amanu istainu bis sabri was salati inna allaha maa sabirin yéen jullit yi de ñu ngi leen di dénk ngeen dëgërloo muñ ak julli ni yàlla day ànd naak muñkat ya ba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du toll ci waxtu wi mujj ngir ruuxam ak jëmmam di teqat li ko bokk na ci lim ñu mujj dénkaane mu njëkk ci aw lamañam mooy assalaatu ba mu ñetti yoon maa ngi leen di dénk julli ba mu ñetti yoon kon julli lañ mujj dégg ci làmmañu ko tedd ki di yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waaye tamit julli bokk na ci daraja ji nga xam ne moom am na ko ba tey yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu nekkee ci taw tam ju yàgg jooju nga xam ne mat na fukki fan ak ñeent benn bés wax nan ni ba ñu noddee ci jàkka ja mu dégg waxtu wi def ni bërët bëgg a jóg mu daan waat tànk yi la xasoo ngir booba tawat di jàpp tànk yi ba mënatul a taxaw ba mu këree bëgg a jóg mënta jóg Sayyidina Ali karamallahu wajhu ñëw roof ko loxoom ànd ak beneen saaba ñu may ko loxo mu jóg lëng ko mu taxaw biñ ko yóbbu ci jàkka ji sax wax nañ ni tànk yi la doon diri ku jëm moom ci jàkka ja mu màggee mu tax bokk na ci julli yi mujj a julli ci ak dundam ci mujjug dundam loolu li muy tegtale mooy li muy wane mooy julli fa mu tolloon ci xolam ak julli màgg gi nga xam ni màgg gi mu màgg taxoon li muy wéradi mu jéem kéem kattanam ànd ak mbokk yi dem ci jàkk ji dem julli ji kon yow mii may dégg mbokk mii may dégg te amuloo benn gànt feebaroo handicapé woo dafoo dara jotu la yàlla jox la kàttan jox la wér sant la nga julli rikk waaye mbokk mi góor lul ci santaane suñu borom boobu subhanahu wa taala te xam ni day ki la ko sant moo la gën a xam foofu li nga man soo ko mënee xam nga soo ko telee xam nga yàlla mi nga xam ne moo la bind gën laa xam sa bopp kon su la santee dara lay ngor ci yow lay jom ci yow lii teraanga ci yow mooy nga jëfe santaane suñu borom boobu ba tey suñu delloo ci alquranu karim ci suratul mu'minun muy saar bi nga xam ne suñu borom daf koo jagleel jullit ñi foofee suñu fa delloo da ngay gis ni borom bi subhanahu wa taala dafa tàggaat jullikat ñi nga xam ne suñu dee julli dañuy ragal yàlla ci seen julli ga di ca teewlu màggaayu borom bi di am ragal yàlla seen xole di lox ñuy ànd ak tiitaange ngir teewlu réeyeeg màggaayu borom bi subhanahu wa taala ci seeni xol niki noonu itam dañuy sàmmoonte julli gi ba dara luy nuru xoox wala seen xel de nekk ci àdduna duñ ko def dañuy taxoo ak fukk lu borom bi subhanahu wa taala ci li ñuy wax al muqadara wala al muraqaba teewlu màggu yàlla ba mel ni kooku nga xam daf la tiim yor ak fett wala ma yoru fetal ba jaasi foo jàdde mu caw rek noonu ngay teewloo ba doo raf doo yëngutu ci jullit noonu la yàlla taggee ñi nga xam ni nee na fa mu leen nar a dëkkal ëllëg mooy àjjana ak daw si mooy àjjana jooju nga xam soo léegi ca la yàlla day dëkk sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak sahaaba ya ñaanal ci yàlla boole
moom lay wax naan qad aflaha al muminuuna allazina hum fi salatihim xaasiun walazina hum anil lagwi muridun walazina hum li zakatihim failun walazina hum li furujihim xaafisun illa ala aswajihim aw ma malakat aymanukum minhum al-mu'min faman ibtaxa wara zalika wa ulaika humul aadun walazina hum li amanatihim wa ahdim raun walazina hum ala salatihim yuxaafisun. yal na ci yàlla boole. ñooñu nga xam ne suñ dee julli dañuy ànd ak ragal yàlla ci julli, lépp lu ay caaxaan dañ koy wan gannaaw, suñu amee alal la asaka war ca dañ koy génne. ñooñu nga xam ne dañuy sàmm seen pëy ba duñ ca jaalaw. ñooñu nga xam ne suñu leen dénkee wala ñu wóolu leen dañuy sàmm kóol te ngir ak ndénkaan loolu. ñooñu nga xam ne seen julli gi dañ ciy sàmm. ñooñu mooy ñi nga xam ne ñoom la yàlla dig ëllëg àjjana ji ulaayika humul waarisuun allazina yarisuuna al firdawsa hum fiha xaalidun. kon ñooñu ñooy ñi nga xam ne ñoom la saa borom dig àjjana firdaws te ëllëgee ñoom ñoo ci nar a dugg te duñ ca diennati mukk bay laa yawmi diin. kon mbokk yi tedd yi, maa ngi dénk sama bopp di dénk mbokk yi yëpp ñu góorgóorluwaat ci julli te xam ne julli day ba ñu feebaree moom la yàlla waxoon ne moo ñuy faj, mooy benn comprimé bi ñuy faj. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bi ko waxee ne xeetu dañoo feebar dañ ko benn comprimé moo fi nekk, seen saafara mooy assalaa inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. kon génn julli gu baax rek day raxas nit ki ba mu tàggoo ak lu bon, jikko yu ñaaw yi ak jëf yu bon yi nit ki di def nga xam ay munkar laa koy fahsha. julli daf koy far ci nit ki ba mu set wécc mbokk yi. kon inna salaata la wax génn julli gu baax tanha anil fahshaai wal munkar, day far ci nit ki jikko yu ñaaw yi waaye day tere nit ki di def lu bon. kuy julli dëgg-dëgg mbokk yi du saaga, kuy julli dëgg-dëgg du xaste, kuy julli dëgg-dëgg du añaan, kuy julli dëgg-dëgg du ngistal. kon julli day def ak ragal yàlla ci xolu nit ki. kon maa ngi dénk sama bopp di dénk ñi nga xam ne ñoo may teewlu ñu góorluwaat ci julli yàggul mbokk yi. nañu julli ci ay waxtu, nañ bàyyi ni nañ àggale dooru julli déedéet, waaye dañoo war a wax ni nañu julli te àggale te xam ne day lépp looy def bu waxtu julli teew loola da nga ko war a wàcc te dem joxe santaane suñu borom subhaanahu wa taala. Seexul Xadim day radiallahu anhu wax nan ni benn bés mas nañoo nodd ca jàkk ja mu ni bërët, ndax su masaan dégg nodd su téewoon baraada sax day dégg nodd ga du ko tegaat ci paraat bi déedéet, day bàyyi baraada bi rot dal ci kaas yi. ba mu déggee nodd gi leen ni bërët waaxu wutali jàkka ja, wax mu tar romb aw mag yu ko doon sàkketal. ba mu demee julli ji ba àggal ba moññee koo fekkaat leen ba tey ñu ne ca sàkket woowee. mu ni leen ana fu ngeen toll woon ba ngeen di dégg nodd gi? ñu wàññeeku waat ba egg fa ñu tàmbalee woon ni ko fii day lañu nodd gi fekkoon. mu ni na ngeen tiriwaat liggéey bi, firiwaat leen lépp ba mu yegg fa ngeen xam ni fa la leen nodd ga dabe woon. su ngeen jullee ba noppi nag door a àggale, ndax li ngeen def nii day diggante ba ñu noddeeg léegi day li ngeen fa def lépp dafa xaraam. kon din leen comme set wecc. kon ñoom foofu lañ toll woon ci julli. kon maa ngi dénk sama bopp di ko dénk jëpp. kon jullee ngi noonu mbokk yi ñu gën cee góorgóorluwaat baax a baax. kon foofu lañ yeewu ba dajawaat ko insha allah. wa in uriidu illa al-islaaha mastata'tu, ma tawfiiqi illa billah. wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.